ngeen jëf mbokk yi ñi ñi top 65 bi di Buzz Total TV way leen tay abonné tay partager tay like vidéo bu baaxa baax mel na ki sé nak dañuy dess ba tay rek ci projet bu Ousmane Sonko Aji Sarr mbirum sewet beté moy ki di nday Khady Ndiaye tan daanan ko ci momit ñaari ati koso ferme yo xamné daf ka waroon teud pour rek ci corruption de la sonné su momé néna nak day dougal appel lolé nak ay avocat ñom ñoko xamlé muy maître Moussa Sarr mom rek moko xamlé ñi di wa Senewep ñom la ko xamlé nak ki di nday Khady Ndiaye day dougal appel mu doon benen procès bu xamantene ci na rek daf koy dougal pour rek ñu mëna sétal li nga xamantene ci na rek mom la na tek sepp ngalam ba tay yeneeni xibaar ki di président Ousmane Sonko fele ci cité Kër Gorgué man na ba tay barricade ba xamne mom lan fa nemikone ba tay deñul ben yoon nemekuna barricade ba tay ma ngay am fofé cité Kër Gorgué Kër Ousmane Sonko mi worolon projet mom ak Aji Sarr tan danan ko sa ñaari ati kasso ci benen verdict bu tomé ci corruption de la sonès ba taxone ay manifestation yu metti don am fi ci rewum Sénégal bo ba légui nak man na né ban ko jël sa sigansor andi ko fi ci Dakarou Ndiaye ci kërëm sa cité Kër Gorgué ap barricade lan fa némé ko bo ba légui sa cité Kër Gorgué way len tay abonné tay partager tay like vidéo bu baaxa baax ndax ngeen ni mëna jot ci yeneeni info.